wat nañ len ci benen yoon ci Gambia Sport News ñu am bëdd ak contenté delu ci wat ak yeen ci seen hard top bi xamoon na ni namoon ngeen ma lool waye ma len do mënu ko fay ci kër aduna nak hard top bi ni na len dañ ci lool tout ci short break waye delu ci wat nañ ak benen player ku xare ku gëm bopam Cyril Prophète bi la ci Gambia Sport News ni na len ni lima len digon na len ko jottu mo sekk fass yene dem sété ñi nga xamni ñoy player ci ñi dem ñu ñew ñi nga xamni ñu nekk ci grand soupe ñepp dinañ dédel sété way té ñu am na nan ci biir kër bi ko xamné doomi bañjur la yaro bañjur magé bañjur di bay waram ci li nga xamné mo nekk ci sport bi comme na bopam ci football ñu gën ko xam ci baax ma nak kariam da nekk na kariam ñaan na ni dañ ci sant yalla bu baax baax ba mu nekk ki nga xamné ni da naka sax tay ji ni lepp lu mu bëgg ci kër adna football moko bu gënal waye tay dafa demone outil ñew té dina déllu waat ñu né xara ñu dem séti ko séréru bu rafet bi séti ko bu rodo jaam ciis naka la yokal baat bi rek baat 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 rek dé rek ko yokal rek ah kay dafa lool mo naka ñu ko ñu sa déllu bro yaa ngi fay alhamdullilah té nak hatta ko séti ci la ah hol té naka nga néké du fi ak sa holiday bi wo ci téel ak dañu ñu ñu santé ala bi ci ci ñu wañu jaayante rek ñu daal mu to fu ci ci ay ñaari gën fo gën fu ñëpp ñëw ya ba dem taxu ñu bay bu gën ko mo taxu no be yalla def na ñu ñëw yalla indi ñu fa bu taan dañ bokk ci mag magi bañu na ñu door bi am kaddu ñu nak ñeneen ak ñeneen ci loolu lu ko wala mo def yalla da ngeen ko jaayante da ngeen ko jaayante loolu mo tax ngeen yaaga fa est ce que mo xam su ko tok nak ci fa bu sokkoro bo amna amna ali ahar ma to ko ko comme que football da ko ci am na ko ko sonna ni Mustafa ibu
Gambia dulu nga ñaan yalla
té yalla def na ñu ci ko ci bala nga aga fofu amna ñoo xamné dañuy jox ci suuf ci onoré bo ma yalla def na ma ngi won ci chantier bi tuñu kiri bi ay 3 4 years ago ma ñoo sama boy power lay neko nañ ko so ñoy har ci chance dal ci national team bu bëgg dal nda amulo ben rapport ak ki nga xamné moy tom mi nga xamné mo amé team bi goal bi wala ci ñu nek Alhaji Sarr bu ñu jëm ci waxtan la ci bi ñu yoy non wa lu melni ñom Alhaji Sarr mom tuñ papa la parce que ñu xamé ci digënté mom mom ñu ñoo gëna ñaada ci training bi ak suñu formation parce que loolu ñu fa mëna ñëw so wërsak ba fa waaw non la yaay ay nit ñu bari ko seex amé ñu xamé ba légui dama ko fa ñepp nga ñaan bu dem fa so ñu ngi gëna taxa suñu diga ko ñu fa ngi da jaay dem aga fofu inshallah té amna ñaaka ñu fa aga tay bo doon gëré lu nga santa sa yaay bi nga am tay danaka mom mo tax tay nga exé fi parce que lepp lu ñu wa dañ ñuy nané dom fu aga tay yaayam moko fa aga té lan ngay wa sa yaay wa wa mom mom la mom ma ma fer ni mom nga ké jappalé na ma lool lool mais dori mi nak mom nangouto you know parce que ni lew doomi kilifa mom fofu la bëggoon dama jang alcorane kay bëggam ayu bu bon school no dama daw you know man na la ko man ko ah bon school ba xat day am yalla am xalis am xalis dama def professional life try you know jappalé na ma you know ñaanal na ma jappalé na ma daal suma kit ci sa yo ñëwé daf ko jox suma système bu fotal bako you know ci suma yaa ci taxaw moy jëna omo def yépp mom daal amuñ dara na lu ñoo ñaan daal ni ñin yépp def di teral seen yaay seen yaay please yaay yalla meñu lu ko raw dara ko lolou lañ ko ñaané ala fay ko fi ci kanam comme ni ko yalla baye ko fi ci kanam ak kanam ak kanam ban do ko nga bëgg gi gëna bëgg ci sa life be fofu bu gëna ewé ewé way bu leen toga guys ni ha ci comme la bëgg ni do leen may duti nga la ñu jaal nak player ci bëre ko ci sété dañu rew da ci comme wala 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 sa yalla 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 mu am kané bu di jawi kané bu di jawi bu ana comme do leen ba bu nga bu di duti dafa am bisam bu la nga am la jaal man amna jaxake amna jaxake amna jaxake aga lepp ci la bok ak ci gabien sport news la a lepp ci kaf ak neena dem seen players yi montana ñom seen carré fuñ doré ak batay fuñ emmi tay di a player ak sax def de ñaan yalla tamit a mu dem teural ay pirel sami way hatta gu ñu wa dañ koy jëlé ci tour nga xamné ni ko bon ant way gra ni ko lu wax tay lu metti la wala lu pen la lepp dañ koy tek ci yow dañ ko tay ne ko aussi hatta wa hatta bi ah parce que wayin la hat rek ko dafa normal nek la experience jaar jaar ya dafa normal you know muy programme yi di def ci place ni ci yene ci lolu lolu ñun lolu ñu la mo jàmbalé yeen yeen mi borom station bi ñu la mo gëna jàmbalé ñu ñoo parce que ñun ñoy fenc bi ci ñu ci gëna bénéfice so dafa expose bari la ñoo am parce que ñu def def dara tam mais ñeena sa am fi la mo jaar ci media te media ba fa am di jaay ñu ko so ñu la jaaji ba ñoo rafet na trop ci setan na yalla ñom pa am rek ñeneen ak ñeneen ñoo exact ya ñu appréciel ko bu rafet la ñoo santal nga gërëm ko bu gëna waaw man ay gërëm suma yaay dal gërëm suma family family sambe bi suma wali yaay yaay gërëm suma kër fu ma dégg ma jàpp ko nako suma lepp fofu la gërëm suma nijaay nga xamné dafa jëgé America ñu sétti suma yaay family mu ngi ñibi tay ko ñaanal yoonu jaama di ñaanal suma andi ni jitu ak suma mam yépp suma papa you know suma friends dal everything man yeb dal man gërem ñep dal amna ci solo bu baaxa baaxa baax seen ha tok la won sereet prophète bi ni rek ni ko fa gën té nak ñu sé ci won ben ndaw nak ñu gën ko xalat ci la am ak waay ñu as ma ñu bëre tour bobu la ñu gën am di ko ci jaaje fa baaxa baax gannaaw bi mu ñëwé mu nekk ma né ak face passé ko ko ci ka interview sant na ci yalla mo amé mo contact bi waxtaan ak mo mu nangul ma ko ak nam ko ci jaaje fa bu baaxa baax gannaaw bi ñu jullé won sa période ci mom lañu dal waye keneen tamit li ko am ci biir kër seen xatu gëri ngeen jël seen soppale seen fat sa sa seen bu rafet gëri ngeen